tey mi ngi jëm ci weeru koor wu tedd wii ak ngëneelam ñu tàmbalee ci sant yàlla sunu borom muy borom tur yu rafet yi ak melo yu kawe yi sunu borom mi bind lépp lu am xereñe ko ci lu njëkk ak lu mujj ñuy seede ni amul benn buur bu dul yàlla ñu seede ni sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam jaamu bi yàlla la yonent bi yàlla la te moo gën ci jaami yàlla yi moo ngi julli ak sëlmal ci moom yàlla na yàlla dolli ci moom xéewal ak mucc ak ci ñoñom ña ak saxaabaam yi ak képp ku leen nangoo topp ginnaaw loolu jaami yàlla yi an dellu ragal yàlla dëgg ragal yàlla te loola kat mooy nu bàyyi tereem yi ak lépp lu koy merloo te sàkku ngërëmam ci waxtu yépp di sant xéewalam yi nga xam ni mënuñu koo wàññi mënuñu koo takk sunu borom andil nanu weer wu tedd wii di weeru koor sa mbërtal ci nun xéewalam yu dul jeex weer wii nga xam ni ci la wàcce alquran nga xam ni mooy sunu dustóor mooy li ñuy wax constitution mooy moom la ci lislaam alquran moo nu andil ak njub alquran moo nu andil aw yiw alquran moo leeral sunu mbir yépp yu njëkk ak yu mujj ci weer wii sunu borom day ubbi bunti yërmande ak bunti xéewal weer wii sunu borom day tëj bunti sawara day jéggal moykat yi tuub weer wii sunu borom day yabal aji woote muy wax ca kaw ni yow miy sàkk lu baax jógal daw dem ci topp yàlla muy wax ni yow miy sàkk aw ay gàttañ lul te nga tuub dellu ci yàlla bis bu nekk bu waxtu doogu joto ay junni la sunu borom di goreel ci sawara ci xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu guddi gu nekk lay am ci weer wi kon rikk waay nanu taatan xéewali sunu borom yooyu rikk waay nanu taatan barkeem yooyu ak yërmandeem jooju kon képp koo xam ni boole nga bàyyi lépp luy dogloo lu demee ni lekk ak naan ak bànneexu ak lépp luy dog koor waaye nga boole ca bàyyi jëpp wax ju araam ak jëf ju araam kooka kat nga sàkku tuyaaba def loolu ngir sàkku tuyaaba ci yàlla mi bind asamaan yi ak suuf la la wóor ni suñ borom dana la jéggal sa bàkkaar yu njëkk ak yu mujj dana la yëkkatil daraja yu kawe ci àjjana waaye ku def safaan ba nag mooy ki dëjërle fexe bay def ak mooy yàlla ci weeru koor lu rëy a ngi noonu ñu xam ni weer yu màgg yi ak bis yu màgg yi ak xew-xew yu màgg yi li nga xam ni boo ci defee lu baax ni lañ koy fule ku ci def lu bon walla bàkkaar noonu lañ koy fule kon képp ku ci xotti deri nit ñi di liggéeye jëw ak rambaaj di xuus ci bàkkaar yi na la wóor ni yàlla soxlawut nga bàyyi sa lekk ak sa naan yàlla soxlawut nga bàyyi say bànneex ngir moom ndax yàlla du la ca fay dara kon koor mi ngi noonu suñu borom moo ko farataal ci xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngir nu jële ci ak ragal yàlla ngir nu dimbandikoo ci moytu bànneex ngir nu dimbandikoo ci yéwénal sunu diine mu wax ca sóoratul bàqara aayab 183 ni eey yéen ñi gëm yàlla man kat maa farataal ci yéen koor ni ma ko farataaleen ci ñi leen jiitu ndax ngeen am ak ragal yàlla koor a ngi noonu mooy wasiila bi gën a rëy di may nit ci ak ragal yàlla mooy li gën a màgg ab yool li gën a mën a maye ngërëmul yàlla
looloo tax sun borom jagleel ko ci mboolem jëf yi mu jagleel ko boppam. loolu ko addis la boo xam ni ku tedd ka sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax. daa wax ni jëpp jëfi doom aadama dañ koy ful ne ful la ci gën a tuuti mi ngi tàmbalee ci benn bu ne ñu fulal la ko fukki yoon. nee na dana weesu loolu dana dem ba benn sun borom di la ko fulal ba juróom-ñaar téeméer. waaye ne loolu la muy bari bari koor bokku ci. sun borom moo wax ni koor bokkut ci loolu ndax koor moom man dong maa ko moom kon man dong maa ko mën a fay. ndax nit ki daa bàyyi lekkam bàyyi naanam bàyyi bànneexam ngir man. kon aji woor di am na ñaari mbég, dana bég ci waxtu mi dog, dana bég ca waxtu mi dajeeg boroomam. sun borom daa giñ la xaluufu fammi saay, daa giñ ni xet gu naqari gi génne ci gimiñu ko woor. yonent bi moo ko giñ ni moo dàqal yàlla xetu laj ko lañ ja gën a neex. koor kon ab pakk la ci mooy yàlla, luy fegal nit mbugalug yàlla la, luy maye ngëneelul yàlla la, luy maye ab yoon la. waaye mbokk yi jëf ju màgge noonu nga xam ni suñ borom ci boppam moo koy fayal boppam, te ku ne na nga toll ngay jëfe. kon ku yàlla fay da nga rus. kon rikk waay nan ko sellal. bu nu yendoo xiif yendoo mar ne ci tàngaay wi tumuranke ba noppi yàq ko ci jëw, yàq ko ci wax lu amut, yàq ko ci waxi neen, yàq ko ci rambaaj. yonent bi kat ba muy lim bàkkaar yu mag yi ba agsi ci waxi neen, saxaaba yi ne daa tëddoon sóonu waaye daa jóg. nee na allah wa xawlu sóor di ko baamu bañ ni aka neexoon mu noppi ci waxi neen kese. nee waxi neen la di nekk di ko baamu. daa tàmbalee ci bokkaale ci yàlla ak dog ak bokk ak rey bakkan. waaye ba mu egsee ci waxi neen saxaaba yi neen da koy baamu bañ ni aka neexoon mu noppi. kon waxi neen lu ñàkk solo. yow mi koor jàng sa isibub alquran wala sumun wala loo ca man lu tuuti tuuti bu ko xeeb, lu mu bari bari bu ko naw. wala nga yor sa kurus tudd yàlla wala julli ci yonante bi, moo gën ci yow téeméeri junni yoon ngay wax waxi neen, waxuma laak nag wax juy indi bàkkaar. kon ñiy woor suñu borom bu ëllëgee ca tabam ga la leen di fay ak rafetalam ga, waajanal leen koorkat yi woorkat yi ca àjjana bunt boo xam ne kuy woor dong nga cay dugg. baabu rayaan la tudd. woorkat yi dong ñoo cay jaare dugg àjjana. ñu dem ci xéewal bu dul jeex, dëkkaaleeg yàlla suñu borom, mu waajalal leen xéewal yoo xam ne bët mësu koo gis, nopp mësu koo dégg, am xel mësu koo xalaat. waajalal leen lépp lu bakkan bi bànneexoo ak lépp lu bët di bànneexoo ci lépp luñ bëgg ak lu ñuy xemmem. def ko ngir ganale koorkat yi ak teral leen ñi ragal yàlla. looloo tax buñ demee ci sóoratul xaaqa ci aayab 29 ni buñ demee àjjana suñ borom danaa woorkat yi lekk leen te naan, ñi ngi leen di ndokkeel ca la ngeen sonnoon ca bis yow jiitu woon ca àdduna. kon koor a ngi noonu, nanu ci góorgóorlu te jéggalu ci bàkkaar yi te dimbalante ci. koor yemut ci bàyyi lekk ak naan rek, nanuy dimbalante. képp ku dekk ak sa mbokkum dëkkandoo nga lekk ba nar a wetti te mu wóor la ne xiif na, loolu bàkkaar bu rëy a rëy la. nit woor ba ngoon nga jox ko tàndarma sax mu doge te yàlla tax, yàlla mën na la caa defal tuyaaba joo xam ne doo xam fu mu yem. kon yàlla na nu yàlla nangul suñu koor, yàlla na nu yàlla nangul suñuy julli, yàlla na nu yàlla saxal ci lislaam,
dundal nu ci lislaam rey nu ci lislaam dekkal nu ci lislaam yàlla na nu yàlla boole ci ñi nga xam ne buñ déggee wax danañ topp la ci gën a rafet aqulu qawli haza wa astaghfirullaha li wa lakum wa li saa'iril muslimin di chaîne bu leen di wéttali ci waxtaanu mag ñi ak seen mbind ak bépp actualité ci réew mi yow mi abonné gul aboneel gaaw